kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf. Diary Sow la xëye moom mi doon wër étudiant Sénégal bu jigéen bi ay fan ñu di ko wër def na signe de vie ab lettre la bind Serigne Mbaye Thiam lettre baag la ca nekk ak na mu def ba bind ko Serigne Mbaye Thiam a ko yónnee ab email Diary Sow tontu ca l'observateur xëyee na ko l'observateur dikk naa ñu ca gendarmerie bu Kébémer du yéeme commandant ba moo solo col ko jigéen ngir mën a jàpp benn dealer pexe la bu mu teg l'observateur dikk naa ñu ci Covid 19 beek li mu gis nee nañu daal yëf yëg ni mu demee bu ñu moytuwul ci musiba mbaa kumba la ñu jëm wàllu tàggat yaram AS Monaco ki nga xamante ne ji moo di Krépin Diatta dem na fa ngir football yi fa 13 milliards la ñu ko jëndee l'observateur bind na ko xewi jamono ak leneen l'observateur bind mu di enquête boo xam ne def na ko ni ñu ko bindee ci tubaab fal su ma ko waxee ci olof général dana ci amu yoon mooy daal jigéen ñi nga xam ne li leen di taaral dañuy seet nu ñu koy yokkoo ñi nga xam ne ñoo ca nekk di ca def business noonee la l'observateur xëy def ci enquête moom dikk ak ñun ci programme migratoire bu Union européenne fii ci Sénégal ay milliards yu mu gis ne dem na ci ngelaw li ndax lu ca bari ci xaalis dugal nañu ko te terewul la ñuy xeex ba léegi tey la fi góom bi gën a nekk Source dikk ak ñun ci siège bu Dakar Dem Dikk directeur général ba am na plan ba lan la yéenekaay bi xëy na ci dellu si moom Source A wax nañu it ba boutique bu ñu dévalisé ci digg couvre-feu bi fële ca kër Njaayloo 5 millions la ñu fa jël yóbbu Diary Sow mañ doon wër feeñ na Vox Populi daanaka noonee la ko bindee xëy ñu xamal ab lettre bu mu bind Serigne Mbaye Thiam moom Diary Sow ak Serigne Mbaye Thiam sax seen photo moo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi lii quotidien moom Pape Demba bi tey la xëy directeur général bu Senelec ay kàddu yu mu xëy muy xam ne kër gi di Senelec mi ngi maanaam daal mi ngi dox se porte bien Libération dikk ak ñun ci mbirum Diary Sow ak Interpol mi diffusé benn notice jaune yéenekaay bi mi ngi ñuy leeralal moo di lan ak ci yan anam la ñu ko war a tuddee ak it bu fekkente ne am na lu muy wundu Sud Quotidien dikk ak ñun ci dogal yu bàyyee ko ci njiitu réew Macky Sall jëm ci paiement systématique indemnité yi waaye te lu aju ci prêt DMC yi ñu daal di koy dàbbal yaat doxalaat ko ba jàngalekat yi mën caa jot loolee yéenekaay bi nañu président Macky Sall moo ko wax waaye jàngalekat yi ñoom ñoo ngi toog rek neen seetaan a dàq cim ndaje Le Quotidien dikk ak ñun ci coronavirus geeg ni muy lawee nee na jamono ji moom fépp la inde bi di méttee lu ci nekk fépp la inde bi folote fu ci nekk ña ngi fay dégg jàngoro ji bokk na ci UFR bu ak ci université Gaston Berger ak it ca diwaanu Njaareem loolee lépp yéenekaay bi xëy nañu xamal ne jàngoro ja yegg na fa La Tribune dikk ak ñun ci ñi nga xamante ne ji dañoo jóg ngir bëgg ñu teggi loxo Boubacar Seye njiital Horizon Sans Frontières yéenekaay bi La Tribune ne fu nekk la ay dénonciation maanaam ay ñaawlu jëm ci li ñu ko def di jóge Walf Quotidien ñëw ak ñun ci mandat dépôt yi ni mu takkarnaasee Tabare ministre de la justice nee na procureur yi nañu teggi seen tànk Soleil national dikk ak ñun ci wàllu exécution projet public mu di état beeg ay naalam yu mu teg ñu war di ko jëfe lu aju ci lëkkaloo mu di actionnariat national yéenekaay bi xëy nañu xamal ne danañu fexe daal ba lu mu gàtt-gàtt dana yegg 34% ci projet état bi ñëw ci wàllu tàggat yaram stade li mu xëyee mooy Liverpool mu doon football démb ak Burnley te ñàkk match ba ca Anfield yéenekaay bi nañu lu yéeme moo fa xew ginnaaw juróom-benn fukki match ak juróom-ñett yoo xam ne football nañ ko dégguñu massa démb dañoo daanu seen digg ak Burnley yéenekaay bi di stade dikk nag ñu ne ci Krépin Diatta moo signé contrat juróomi at ca Monaco muy xam ne mbégte la am ngir dem foo xam ne dana fa gën a mën a progresser jeexale ak wàllu tàggat yaram wàllu kon lambu sunu lambu tey dafa xëy ci MMA ca Singapour nee na tey ji doomu Sénégal ak doomu ñoom ñoo foo war a bëri bu 14h jotee maanaam 2h ci ngoon doomu Sénégal bi moo di Reug Reug doomu Cameroun bi moo di Alain Ngalani sëñ Fall Babacar. Mouhamed Ndiaye jaajëf.